boy bu gatta bi mune mo wamé ko kon dom bi da fay nek kondor ak mu ñuul kuku ci boba ko ma tam moko waxé mané ko kor gemeñam gi dina reey ni mbana ndax yow yakku bi no bam juddou waaw na juddou na juddou na xalé bi juddou ñu wol kan moko mom légui ma dubuma ci gënd gi yow dubbo ci gënd kan ko biiral fa dubu nga dé yow man yow wala nim ko waxé wé yow sama yow tanki ak loxoy lepp bam juddou bam juddou su ñuulé dal ñu xamné dal salum la jogé bu gemeñ gi reey ñu xamné fouta la jogé amul problème waaw hakku diyal bo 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 dafa wax ñaar la dé ah ba ñett sax moy man dooruma waaw setal ma ko sté yow dooru dooruma laal man dafa ma ci gënë gi dé nixon dafa daw dem na dafa daw nixon xam nga né dooru waaw nixon dafa gis mu daw waaw xam na lepp waye ko sté lu yok suñu fay I just wanted to surprise everybody. And here I am. Okay? What are you doing? Why you are not looking happy, you know? Okay, why are you here? But I always like this, huh? I like it. So, na kamo? Good. Yeah, fine. Okay, na kagino? Kagino mula. Okay. Ito man fisi di farma. Okay, farma. Is farma again? Yeah. Oi. Hello? Yang is said that the Hannah no more longer won. Oh, now look where I'm going to match on the company favor. Favor is all another. I'm so on the moment.
kon baxna mën nga dem ci biir ma par le coup ok Hello. Xam nga luma la yegal lay. Amatuma yow ben affaire buma kolati. Bima ñëwé bén tay dama sétlu suma jaba
ci dohinam quoi wahinam quoi dal ak man nim doon waxe man ni legele mu kon ma video call ñuy waxtan way dal quoi lima doon gis ak legi dal quoi I don't know lui lolu comme yo lo gis amul wat rek lo gis legi dal ma understand legi dal ñuy wax yo lo mañe ram legi foko fekka mo ne suma bop bi metti suma yaram bi tanga ak lolu maneer yero dafa bari maneer yero bi xam nga gambia yo fi nga nekkon I get it. Something is wrong. And that is to say, mama bu ñëw ben tay ma nga bayyi xel ci sa waxin ci sa jëfin ci sa waxin yépp ma ngi bayyi xel amna comfortable te gis na né amna lo ma nuba te man ma la gëna gaaw fuf man luma bëgg xam tay suba be ngon ma xam ko man soldar la gisuma lu nit di meuna def te xawmako comme ni ma la ko waxe legui mëno ma ñew wax la li am waye mané xarama jël suma time let me take my time to get what I want da fi nek ni nak dafa jot mama wax ma yow lu la dal lu la jot wax mo dal daluma oh really xam nga xamagu lo ma ne ko ma la dara ne bu lo ma dara and you want me to believe in that mama la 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 jot la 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 dal na dara daluma dara dalu kon ma xamal le la la bala bir biruma de mama da nga bi te bala ma fay joge bu ganna nga wax pou la biral biruma birulo mama na la xamal le da nga bir te so mo waxu ki la bir I just finish it dam na rey dem suma yon ay gay ni wax na la biruma mama da nga bir té bëgëna bala ma fay joggé nga wax ma ki la biira ay gari mi ok
wala tay ma jël sa bakkan ndax man mala biira mala biira waray do balal la ci lan deug la dama beer ah da nga beer oh I like that no one wonders shall never end kon kula biira dina la ko wax ding mako wax wax ma kula biira oh I just finish you all dina la ko ma biira ding mako wax bana bana di nga wiri wiri jaare ndare rek do ya ko en ding ko wacce ok bana mang la ha pour nga wama kina biira metina torop ni yalla baxna Ma non niente, ma non niente. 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 Ma non niente.